صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة بسم الله أني موتى كما خاد لي ما كنت أرجو أجمع بسم الله أني موتى كما خاد لي ما كنت أرجو mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi fii ci kër Baxé Lam muy def ak cant ci cant Serigne Touba ñu nekk fii ci waa ñi nga xam ne sànq ba tey ñi ngi def ay berna ngir lan teral ñi nga xam ne tey ñoo ñëw ci cant gi ñu jàkkaarloo benn soxna dañu fas yéene nuyoo ak moom nan la ñuy nekkee ci waa ñi ba toll ci joxe reer soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay ku baax waaw man la Ndeye Lam di seen mag di seen xalifa maa ngi sant ci bis bi di ci sant Serigne Touba ndax cant gi ñuy def Serigne Touba moo ko waral ñi nga xamante ni ñoo ngi def ci sant bi maa ngi leen di ñaanal ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim egg la ci alhamdulilahi rabbil alamin. gis nañ ci suuba te yéen a ngi ci waañu togg añ togg reer ngir bernde gan ñi nan ngeen dundee waañu ak tàngaay bi. waaw waañ wi tàng na mais lépp Serigne Touba moo ko waral te ku sant Serigne Touba doo sonn ñun fi mu ne nii Ahmadou rek lañ gis sant gi ñuy sant Serigne Touba sonnuñ ci taayiwuñ ci su doon subaat ñu nekkaat ci ndax ñun sëñ Touba rek a ñu ñor te ñi nga xam ne ñooy def sant gis di sama rak jiitaluñ kenn teg ma ci luñ def suba ba ca ngoon balaa ñoo def danañ ne Ndeye Lam balaa ñoo wax danañ ne Ndeye Lam maa ngi leen di ñaanal daal seen bis bi liñ ci bëgg lépp loo xamante ne nii yéen nañ ko ci yàlla na leen ci Serigne Touba jàppale ba ren luñ ci def ren bu déwénee mu ful ko ci barke Cheikhul Khadim. gis nañ bis mu def ko daaw defaat ko ren def koy at ndax différence bi am na. waa différence bi am na ndax sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am loo koy defal day gën a yokk te bis bi heure bu dikkee day gën a neex nit ñi gën a bari affaire yi yëpp gën a doon jàmm kon daal ñi ngi ñaan heure at mu dikkee moo ma dàq ci barke Seexul Xaddim. gis nañ ngeen def seen i hôtesse de. waaw def nañ suñuy hôtesse ndax lépp baaxee moo ko waral njàmmeeg tar yóbbala borom mu sama ciise décce antandi ber laam lépp moo ko waral sama rakk la sama xarit la. kon yéen a ngi waaj baas bi. waaw ñoo ngi waaj baas bi pour pareel ko dem ci baas bi jàkkaarloo Cheikh Ibra Fall yàlla nga am doom ci déggu Cheikh Ibra na ñëpp ñu sant Cheikh Ibra boo gisee rek man jóg jàng xaroon bi jamono moo war nit ñi toog dafa xam ni xasida yi jóg wax bay jooy ngir nit ñi bàyyi xel jataay bi
nekk loolu rek mooy sabab ñu wax ci kàddu yi waaye ñu ngi tudd baax loolu moo waroon bi affaire bi amee rek ma daal di toog xaar sa waay bi ko daal def ndax ñu bokk affaire bi lépp benn boo paree ma daal di sant ndànk joxe ko def ndax ñu ngi ñëpp suñu kilifa bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyiduna muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini wa radiyallahu an seykhina ahmadul qadim wa ala qurwatina al azim maam cheikh ibrahima fall babul muridin barkeb cheikh abdul karim Mbakke Fadilu noo ngi sant yàlla di julli ci sayyiduna muhammad di feddali sunu kóolu teef ci seyxanaa ahmadul xaddim di balu xàq ñëpp di bal ñëpp xàq di ñaan yàlla boole nu jéggal ñaanal seex muhammadul muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax mbooleem koronu tànt bi ñoo ngi lay jox cër bi la yàlla jox ñoo ngi boole nuyoo yi ak ziyaar bi ak wàcce ci fi leen yàlla teg yépp di ko jox sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Tahir moom Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne bi ñoo ngi lay ziyaara bu baax di bëgg ci yow saa su nekk di la ñaanal yàlla mu guddal sa fan te wéral la ñoo ngi nuyu sa bokk yu baax yi nga àndal ci barab bi cër boobu ñu la jox ñoo ngi leen koy jox kenn ku ne ci ñoom li mu yéene ci yoonu maamam wi yàlla na yàlla kàttanal ko ba mu jëf ko sëñ Abdou Baaxe sëñ Abdou Xaadir Jili ku ne xam na saa digganteeg moom picc yi sax sabe nanu ko
picc yi sax sawe nañ sama digganteeg moom wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ lan laa séq ak Djily Lam baaxe nag di rakam waaye côté particulier baaxe suma xaritu bopp la sama côté man ak moom ci lu kenn bokkul waaye Djily mi nga xam ne mooy seen kilifa ñëpp xam nañ sama digganteeg moom waaye tey indiwuma fi na ko teel a xam tey sama tailleur bi moo ma fi indi Abdou Baaxe maa ngi nuyu Cheikh Niass moomu toog mu nuyu sëñ Cheikhouna Lam tamit ndax moom it mooy kilifa ak Abdou Baaxe te yëgaloon na ma moom sax bis bi yëgaluk boppam xam naa nag daa noppeegul ngir génn waaye xam naa xëy na bala maa dem mu ñëw waaye moom sax yëgaloon na ma bis bi yëgaluk boppam moom sëñ Cheikhouna ñoo ngi ñaan yàlla mu gën koo yokk li mu bëgg yëpp yàlla defal ko ko ci barki Seexul Xaadim borom bis bi nag daf maa wax ni sëñ Fallou laa la waxtaane loo waaw sëñ Fallou nag moom ci biir sëñ bu mag bi génn ko waaye damay wax dara ci sëñ Fallou su sëñ Saliou ñëwee moom boole ñëpp waaw xam nga bu ma waxee su ma damay wax sëñ Fallou bu sëñ Saliou ñëwee wax ci sëñ mag bi day mel ni damaa xàjjale sëñ Fallou ak sëñ mag bi sëñ Fallou ci biir sëñ mag bi la nekk génnul sëñ mag beet fenn waaw yéen ñëpp dégg ngeen band bu ko nit di jottali ba mu yàgg mu ne Alaaji Fallou Mbacke nee na ab taalibe rek la bëgg a doon mu ko déedéet du ma taalibe sax damaa ne ci moom rek waaw fu sëñ bi demee rek demaa leel ko fu sëñ bi ñëwee ñëwaale ko sëñ Fallou foofu la situé wu moom waaw mu ngi nag borom ak may goo xam ni yàlla moom jaam ñi mooy jël lu ko neex def ko ci ku ko neex ndax wa anna al fadla bi yadillaahi yutihi man yashaa'u sëñ Fallou Mbacké yàllaa ko tànn ci biir nit ñi defal ko lim ko defal dafa nekk ni ak li ko yàlla defal yépp ak daraja yuñ ko mën a limal buñ ko limalee ba pare moom sëñ Fallou Mbacké day effacé wu duggaat ci borom Touba moom ci jëmm boppam ak daraja ju ko yàlla mën a jox cër bu ko yàlla mën a jox buñ ko tegee ba pare ba benn bu nekk ci cër yooyu mën a àtte jamono ji sëñ Fallou day boolewaat cër yooyu yëpp teg ne tàbbi ci biir sëñ Touba rek moom effacé wu. waaw sëñ Fallou garaat yeeg wilaaya geeg jubóog yàlla geeg xam-xam beeg alxuraan jeeg am lu kenn amul geeg yëpp su dajee ci sëñ Fallou ba pare moom mu effacé wu duggaat ci borom Touba sëñ Fallou mooy murit waaw Alaaji Fallou Mbacké mooy murit waaw am na fu ma ko doon waxtaanee ak sëñ Abdou Khadir mi bis ma ni ko baaxuk sëñ Fallou kenn mënu koo natt bari na loo gis muy dox di defaru nii sëñ Fallou Mbacké ko defar ba pare effacé wu bari na lu rafet ci yoon wii moo ko rafetal ba mu rafet dem yoonam sëñ Fallou mooy makaarimul axlaax yàlla nag day koo xam ni kenn du def lii mu jox la lee waaw yàlla day koo xam ni kenn du def lii mu jox la lee dafa waxoon man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid as njaam sax lanu tuddee booba ndax daa xam le ni moom ëpp na ci moom muy tooñ ci as njaam moom sunu borom lii loolu mooy kenn ku ne li nga def rek li nga ji ngay góob sëñ Fallou Mbacké nag li mu ji la góob premier point sëñ Fallou Mbacké ci àdduna bi nga xam ne yàlla mën na cee joggi defal ko lu mu defalul kenn mooy yàlla waxoon wala xadd karam naa bani aadam sëñ Fallou Mbacké ni ko doo dégg kuñ ni maa ko toroxal ndax dégg nga li ma wax xam nga fi mu toll ku mel ni Saliou Samb léeg-léeg kenn jéem koo def dara sax mu naan dinaa ko def nangam léeg-léeg sax nga dégg mu ne dinaa ko toroxal te saa boo nee dinaa toroxal doomu aadama yow yaa opposé sa borom opposé yàlla mooy jéem a toroxal doomu aadama yàlla wala xadd karam naa bani aadam la wax maa teral doomu aadama ku jóg ngir toroxal nit rek opposé nga yàlla. sëñ Fallou Mbacké nag premier pas bi mu teg mooy ni yàlla ki nga ni woon da nga koo teral doo ma sa dégg ma toroxal ko man waaw
fi mu toll lu ne dañ ko waxal sëñ Fallou Mbacké waaye toroxal na diw bis déedéet nu ne jaxasee rek nañ ko koog doomu aadama waaye bu ñu demee ba ci cëppaandaw la rek ñoo xam ne moom du toroxal ni am na ku mu masoon a dénk ay toolam dégg naa mu dem ba mu tabee ba cay dagg di maye moom mu tabe bay dagg ci tool yi di maye ñu koy kalaame sëñ Fallu di ko kalaame sëñ Fallu ba kalaamee sàppi ko mu ni woo leen ko te ñu daje fa ñépp ñëw nekk sëñ Fallu kalaamekat yi nga xam ne kalaas Saliou Samb gi di màttatu moom yaakaar ne bu sëñ Fallu ñëwee rek waa ji mbiram jeex sëñ Fallu ñëw nuyoo ba ñëpp dal mu ne ana diw mooy kiñ dénkoon tool yi mu wuyu sëñ Fallu ni ko maa ngi nii waaw yow kat woote bi lenn rek la dama laa jàmb looleem ñu ni naa la wax bul ma ci say baaraam waaw woote bi lenn rek ko waral dama laa jàmb looleem ñu ni naa la ne bul ma ci say baaraam régler affaire bi régler bu yomb sëñ Fallu tamit am na benn secret boo xam ni nit ñi dañ koy dégg muy kéemaane ak ñu ci xaw a ree buñ ci ree nañ ci jàng àdduna sëñ Fallu daa amoon fullay bu naree def lu baax détermination ci def lu baax sëñ Fallu Mbacké da ko amoon gis nga fas woowu ñuy nettali ni waaye da ko ni may ma mbaam damaa amatul lu ma dimbilikoo ci sama tool yi te mu wax kenn ni ko jox ko mbaam mi kooka dem ñëw ni ko mbaam ma daa fori mu ni ko ubbil bunt bi mu ubbi ko mu gis fasu naaru góoru weex ni ko jox ko kii kooka wër fas wa dem ñëw ni ko mbaam ma ñëw na mu ni ko andi ko ba mu taxaw ñaar yëpp taxaw mu ni ko booleel fas week mbaam mi jox ko waa ji léeg-léeg ñu wax ko nga dégg kuy ree déedéet loolu daf la war a jàngal ni boo jógee ngir def loo xam ni yàlla dalay fay bu la ko kenn yàqal loolu lañ ci war a jàngee sëñ Fallu dafa amoon détermination ci def lu baax buy def lu baax amul ku mën a wax lu ko yàq mooy yi ngay dégg ñu naan diw daa ñëw wax ko soxla mu faj ko ñu naan ko kii day mbubboo sëriñ bi dégg nga lam tontu kooka moo la gën mbubb moo ma gën mbubb ndax sëñ mag bi lay mbubboo mu ni ko moo la gën mbubb moo ma gën mbubb loolu yëpp ci biir am détermination wu xool ni man aw yiw rek laa soxla bu ma lijjanti kii li ma koy jox nu mu koy def ki ko waxoon waxu dama rey ab tubaab te boo ma joxuli koppar musiba am sëñ Fallu bi nga ko joxee ba mu dem ñu bëgg ko leeral ni dala doon nax dafa wax ne waaw jarul wax bu rey tubaab du ñëw fii waaye fii ajudul faju moo fi dul ñëw waaw nañ bi mu ñëwee defal nañ ko li mu bëgg rek mu dem léegi ñun loolu lan lañ ci war a jàngee buñ ko def ay kéemaan parce que sëñ Fallu loo ko mas a wax ci loolu la lay tontu sa kàddu ci lim génn ci la loolu di tontu mooy yu xoromu yooyu yi ngay dégg mu mel ni lu xoromu loolu da nga ci war a jàngee dara yow nga ki ko doon jaay fetal gi te jubale ko mu ni ko jubale ko fee mu ni ko dara nekku ci mu ni ko nga jubale ko fa dara newul fii dara dafee ne yooyu dañ ci war di jàng am na ku mas a ñëw ci jotaayam wax ni damay jaay reen nit ñi mel ni ñu ko jéppi ndax booba ku toll ni sëñ Fallu bu toogee di waxtaan ak nit ñi nga ñëw di wax damay jaay reen xëy na dinañ la xoolee nenn bi mu demee ba sori daf ne ana ki doon jaay reen yi ñu daal di wooyi waa ji mu ñëw mu laaj ko takk ñaata la mu wax ko mu fay ko lépp kooka jël reen yi ba ñaan jot waaw man de damay jaay reen ñu ni ko loo koy jaayee mu yokk li ko waa ji jaaye woon ñu jënd ko ba bu bëggoon a jaay fi mu ko tegoon sax ñu jëndaale ko mu ni tekk bañ raj-rajloo ba dal mu ni ndaxam yaakaar képp a tax ngeen jënd ko ci man ñu ni ko waaw Mbàkke mu ni moom it yaakaar képp a taxoon mu taxaw fi di wax damay jaay reen bàyyi leen tas yaakaar jullit du tas yaakaar mais ana ñaata nit ñooy wax nit soxla mu ni leen wooma ci kanam sëñ Saliou Samb man de dama am soxla sàngam ma ni la wooma xam daal di xàmmee numéro bi soo may wooma bañ laa jël te suma yaakaar ma ni sëñ Fallu Mbacké sama sëriñ waxuma dëgg ay sew-sew la yu jar a bàyyi xel fee yooyu ñoom ñu doon daf cee am lu nu jàngal mooy li ñuy wax ni si Amadou Bamba su déggaan nodd lu mu yor da koy sànni daf ñu doon wax fan la julli war a toll ci ñun rek waaye moom xam ngeen ne am na dimension boo xam ne nekku fa sëñ mag bi cam soo ko xiyaas mu yées ko El Hadj Fallou Mbacké mii ma lay wax nga xam ne bu fekkoon jubóog yàlla gouvernement la sëñ Fallooy président bi
ba pare mu gëmee borom Touba ni mu gëmee borom Touba war na xam ne borom Touba bokkul ci nit ñi. sëñ Fallou Mbacké rek war naa tegtal nit ñi ni Cheikh Ahmadou Bamba bokkul ci nit ñi parce que sëñ Fallou amul kenn ku mel ni moom ci nit ñi amul kenn ku dab Alaaji Fallou Mbacké ci nit ñi amul. waaw lu mu soxla fi mu ko soxlaa la ko boromam di defee lu làmmiñam laal yàlla faj waaye dañu doon jàggal nit ñi da ngeen a war a jaamu yàlla. sëñ Fallou ki ko mas a wax Mbacké yow day loo sant sa borom mu def ko ne ko waaw li ma sant yëpp dama koo def. lim ma sant yëpp dama koo def moo ngi lay jàngal ni kon boo bëggee jubóog yàlla defal lim la sant gi nga sëñ Tuubaa lu tax mu nekk xaritu yàlla lan moo tax Cheikh Amadou Bamba nekk xaritu yàlla question la mais réponse bu yomb la mooy li neex yàlla rek la def fi mu toll borom kër gi ki dàq def li ko neex ci këram moom la gën a jubóol ci kër gi am déet Cheikh Amadou Bamba moo gën nit ñi moo ci gën a def li neex yàlla loolu kese la waaw bis bu nekk ma wax leen ko nag yàlla xarit rek la nangoo am nag nangu la am ndey nangu la am baay nangu la am mag nangu la am rak nangu la am doom xarit rek la nangoo am lim nangoo am Sëñ Tuubaa fexe na ba doon ko ci moom ndax moon waxoon wa taxazallahu ibrahima xalila kii ni wallahi inni qillun lil ilahi bihi hibbun lahu duna kasbin sabata kaw ni qalilallaahi billaahi sarmadan habiballaahi leneen lum nangu woon am Sëñ Tuubaa dina fexe ba doon ko ci moom lii rek la jërë ngeen jëf waaw solo si moo doon ñëw gi waaye du waxtaan wi sëñ Saliou Seck a ngi nii su manqué dina ma ko mottalil ba mu mat sama rakk la te lépp lu nuy wax fii ma ne na ko nu raw sax ñun ni ñu koy waxee dëgg-dëgg ñëw gi mooy baaxe Abdoul Baaxi gis ma xam ni sëñ Saliou Samb ñëw na ci sama bis bi li ma bëggoon Saliou def na ko parce que moom loolu la bëggoon mujj na sax fan yu mujj yi bu ma jëlee xaalis di ko jox da koy téye ba pare delloo ma ko fan yi yëpp ci ginnaaw damay jël xaalis jox ko baaxee mu jël ko téye ko ba pare ni ma am ma téye mu ni ma nga ñëw ci bis bi laa bëgguma xaalis et pourtant mënoon na koo jël ba pare ma ñëw ci bis bi waaye delloo gi lim ci jublu moom mooy lim bëgg dëgg-dëgg mooy ma ñëw rek léegi ñëw naa fi ay fekk naa fi saa rakk nag ah saa mag fekk na ma fi waaye fekk naa fi saa rakk léegi lu ma manqué le saa rakk mottil ma ko bu saa mag ñëwee ngeen xam ni ñëw na. sëñ Saliou xol yi sedd na ci yow gis naa ni boo gisee Saliou alxuraan ni bëggoo wax waaye man bala may jël benn kàddu waa kër sëñ Tahiré maa ngi leen di siyaare ndax jataay bii ñoo ko moom kër gii seen kër sëñ Fallou noo ngi lay siyaare ak sëñ Abdoulaat ak bokkam yëpp. joxe yàlla bu mu la ump Alaaji noo ngi lay siyaar bu baax a baax di la ñaanal jàmm Cheikh Mbacke de borom bis bi ñoo ngi lay siyaar bu baax di jéggulu ñàkk teewaay bi sëñ Bàcc ñoo ngi siyaar ñii ñëpp sëñ Seexal Xataaba sëñ Fallu Jum bàyyiwuñu kenn xam naa ni bis bi ni nga ko waxee sama ñëw ci bis bi ñaar la muy sëñ Abdul Baaxe ak sëñ Seexuna Laam ndax Seexuna bu ñëwee Dakar lu mu xat-xat dina ñëw fa ma nekk sëñ Fall Laam xam nga ci dara loolu nag lu rëy la waaye fii jamono toll même ñi ñàkk jot sax amuñu jot même ñi am jot laax sax amuñu jot ñoom parce que lañ nekk mooy seen jot waaye da di lu baax te ñëpp bokk ko muy sëñ Touba du doy te sëñ Touba daa xikam boobu am solo ñaar buñ bokkee bëgg lu baax te jubawunu am na jukku jubadi loolu waxi sëñ Touba la te yaakaar naa ñun ñoo bokk benn bëgg muy Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te dafa am solo ñu bàyyiwaat xel yoonu murit ni muy doxee mooy jamono ji coow li bari na wax ji bari na lool ci folklore yi xew ci bisu màggal Touba loolu taxutoon sëñ bi yoote yoon wi nit nag boo amee teraanga bu la neexee fësal ko waaye am fa mu bari ci màggal Touba mu ëpp na moom parce que jamono bi ngay defee famille muy bëccëgu màggal gi nit ñi di la wër nga woo ay
waykat ki tëggkat ñu ñëw di la wax nga leen di jox jamono boobu tembe le 10 août 1895 kii woote màggal gi mi ngi ci aw fas woo xam ne ndékki wut añut ànd ak ay tubaab ak i noonam xalaatoo loolu kon loolu daa mat a bàyyi xel fii lu murit gi neex ñu bàyyi xel ni maanaam kii woote yoon wi da cee sonn da ci am solo borom yoon wi xëyul xëy sos ko tamit te ci weeru safar gi dina ma éco bi nga jëm sëñ Tuubaa weeru safar gi am na ci lu ne parce que sëñ Tuubaa dundam gi amul tâche benn faute amu ci bu amoon tâche xam nga nu mu ko amee mooy tubaab bi woo ko tuumaal ko li ñu ko tuumaal muy terroriste gi ñu ko tuumaal parce que jihadiste lañ ko wax jamono bi kuñ ko wax di nga yàgg ci kaso bi loolu lañ ko tuumaal waaye du ragal dafa wax ni inni ujahidul xuloomi wa bittuxaa habdan xadiman wal muayminu sahidu kon ragalut tegtal Mamor mu ñëw kon moom ragalut dëgg la ab jihadiste la waaye xam-xam laay jaar ak ragal yàlla loolu lañ ko tumal bi ñi ko tumal tam mi ngi jiit la ñoom ànd ak ñoom muy tubaab yooyu bu gessoo xool leen bari na lool xam ni ñu ko wër ñëpp amu ci kooku ëmbal aw yiw waaye taxut mu naqari ko dara naqari ko ci ndax jamono ji ko jox convocation dina woo ay mbokkam tàggu leen comme ku ne ma wala ni la suba dama war a wuy ji waaye moom bi ko tubaab yi jël see li ñuy bari ñim doon tàggatool ci ay mbokkam mooy leen tal leen seen yoxo ma def ñaan kon kooku du ragal coono yooyu mu daj ci aw yoonam nag nga jàpp ni daa xëy rek am ko déedéet wala ñu bëgg la ko waxtaanee bëgg laa defal sëñ Tuubaa rëboo doo ci mës a jariñu mooy sëñ Tuubaa kon ak ràbb daf koo jam ci yëgu ko natt boobu amatul njariñ jërutoon muy tukki kon diggéen dëkk bi mais daf koy yëg ni nga koy yëgee doomu aadama la nit la soxna Jaara mooy wajuram sëñ Mor Sali mooy baayam waaye daa bari jom daa ragal yàlla daa doon jàmbaar loolu la wuuteeg nit ñi waaye nit la loolu mooy tax nga mën cee jariñu waaye sëñ Tuubaa ak ràbb jamono ko ràbb ga sar na gis na deretam ba pare te yëgul yàlla ràbb gi amutul njariñ de bu demee bay fàttaliku néeg bu métti ba mu fanaan Ndakaaru xam nga ni kon yëg na métti jee ko fa dal loolu mooy tax nga mën cee jariñu te moom ci safar gi ci la wax ni yàlla sellal na sama dund parce que buñ ko ni wan li ko tubaab bi doon wax loo bu ko waxoon dañ koy bàyyi mu toog fii comme ñi wax li ñu wax ba toog fii waaye bañ a tax ñu yóbbu ko te biñ ko yóbboo bu ni wan li ngeen bëgg mën naa ko def wala ñu wedd loo ko borom mu mën koo weddi bu sëñ Tuubaa dara du ko ci fekk ndax sëñ Tuubaa ku gëm sariya la ca mën koo dund te sariya may na ko loolu waaye def ko kon ab dundam day am tâche bëggul mu am tâche nag moo tax mu ni ci weeru safar la ko yàlla sellale safayta xumri wa kafaytanil xajal yàlla moom moo ma fegal gàcc yaasal baxa yi wa kafaytanil wajal sëñ Tuubaa nee na yàlla fegal na ma sax njàqare yàlla mi fi des nag gis nga tawxiid ji sëñ Tuubaa am léegi mu ni yàlla dafa maa njote ak yéefar yi njot nag mooy la yàlla defaloon Ismaayila ca baayam Ibrahima maa ko tëral teg paaka ci puutam bi mu rayee am xar la gis xar yooyu moom jógewul ci dara li adduna gi yàllaa ko fi indi yàlla mi def loolu nag fexe ba Jibril tegum xar mu ray gis am xar ca doomam la tëraloon yàlla moom may guñ la wax ni la sëñ Tuubaa am na ko nga war koo mën a gëm yàlla mi def loolu sëñ Tuubaa neen yàlla dafa maa njoteek ñoom nga xam dañ maa génne pour bëgg maa rey waaye deega ñoo ko mujj dee ñoom fadday te nii bisil kufóori wal kasal ñoom ñi nga xam dañoo weddi yàlla ca tayal ci jaamu yàlla waaye yàlla jox na ma ci loo xam ni moo raxas sama ayib bi xol wa juttal lii maa min ka bi maa xay bi xasal amul ayib bi xol léegi nag njot googu nag mooy mawtu li si nag kaaboo doon ni badalu min mawtu nafsi maa naxaani jadalu léegi nee na ci weeru safar gi la ma yàlla yëkkati tamit boole maag alxuraan yëkkati ma jëmee ma kaw xam nga alxuraan adduna du yàgg ba mu daanu sëñ Tuubaa nee na maag moom la yàlla boole jëme kaw rafaxtani làkk bi ma min ka nasal yàlla ma fegal samay noon ba pare beri leen bokkuma ak ñoom fu ñëw yaa man kafaaniya xaddu wii wan azal moo tax sëñ Tuubaa nee na bu safar gi ñëwee yàlla bu may du ma détail daf may engros daf may yulil samay may madat lii maa laa yu faarixul jasal yaa man matee làkk tawajjahtu basal daf may yulil samay may sëñ Tuubaa nee na yàlla sunu borom mi def loolu nag dara tëwu ko te lu ko neex def te bi ma koy ñaan daf may ba may ma loo xam sax ñaanuma ko daf maa may lu kawe sama njortu daxawtuhu walistajaaba karama waniltu maa rumtu wa maa lam aruma yàlla may na ba may lu ma sàkkut ci moom yàlla moomu nag nee na moo ma ndimbal lu kawe sama njortu nasartanii nasran yafooqu sanni lu ma néewal woon yàlla baril na ko kasarta xulliya bi xayri man ni sëñ Tuubaa moomu ñu lay wax nag musul caaxaan te musu ko def
parce que nee na yàlla moo ma ko dajjil xeeti caaxaan yëpp du ma ko def nabastu laxaa xabdan li ma lay wax doo gis nga ni mu wéetal yàlla sëñ Tuubaa ne jaamu yàlla képp lay doon boo xam yàlla lay doon sama buur li ma bëgg wax rasulullah sax làmmiñ lot na ci wax ko xaddiman li man àndar kalatal sunu sëñ Tuubaa nee na bu ma bëggee siyaar sama sang sax sama yàpp yaram ak sama xol ak sama ruu lépp ànd siyaar ji rasulullah lu mu sori sori loolu nag boo gëmee appel vidéo war koo mën a gëm yazuruka minni aysu ma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busarat sa tay yàlla daf ma koy taxañal sëñ Tuubaa nee na boo gisee ma bari may sama tagg yi moo tax may yi bari yàlla li ma tagg rasulullah lim bi la ma delloo ku ñu taxaw ca kaw tam yëpp yàlla nga tàggoog seytaan ku ñu taxaw ca kaw yëpp du màgg na xasida gi yàlla nga tàggoog seytaan ba sa ci barke xasida yaa dara futale bi ta sant yàlla ya jimin wal basara wandu mano ya dara wal futala ku sopp suñ fallu mel ni sama xol borom ya dara fitni bi tasantu anjil wal basara wandu البلايا فتني بتاسنت عند البصر وعند أمر فالسير يا يلا بتاسنت النفس والكسل وكل اللمس والكسل وكل سدني بأرى جميع الخير بالمالك فوالحسن هون وهون ألاني أرمى الخير بالمالك يلا بأرى جميع الخير بالمالك فوالحسن هون وهون أرمى الخير من ذلك وهو الخلف والحسينة سرنا وفينا بناني شيخ مدو بامبا دما لاي دامو فالحسينة mbooloo mi ku jug màggal Sëñ Tuubaa yàlla nga màggal si déwén na ñëpp jug taxaw ca kaw màggal Sëñ Tuubaa wal fasilatu biñ naa ni Cheikh Modou Bamba anu lay jaamoo fa wal fasilatu jaamoo Sëñ Bamba anu lay jaamoo fa wal fasilatu علني فالوسيلة الوسيلة مستعجب بيت الله فالوسيلة الوسيلة يلا ندم بيت الله فالوسيلة الوسيلة نسيار يونل دل سوات فالوسيلة الوسيلة نساني جمرة دل سوات فالوسيلة نساني جمرة دل سوات الوسيلة نتخذ خوايا عرفات فالوسيلة خوايا عرفات فالوسيلة
yàlla nu dem bayti laay fal wasilatu ya sayyidi ya rasul la ya kharadu inni ladal babi kalma ya sayyidi ya rasul fi bay fal defal ni sa loxo nu magal da bay mam say njaay nga jokko du faali njaay ya sayyidi ya rasul la ya kharadu inni ladal babi kalma ya sayyidi ya rasul ya rasulullah gaja ko du faali njaay yaata yulu ata dikni tayru la sala tayru azaluna yaata yulu la sala azaluna ayata yulu ata dikni tayru la sala tayru azaluna sopp Serigne Saliou defal ni sa loxo nu magal borom jannatu daja ko du faali njaay yaata yurul aata di am na lu mbégte lool sëñ Bàcc Fay jërëjëfati suñu xol bi sedd na bu baax xam nga bis bi dafa am yu bari yu ci daje baaxe mi bu ñëwee sama kër wax ma ni seexu naa lay sargal waaye yow laa ko tuddee dama ko ne bul ma ko tuddee loolu laal ci seexu naa rek man la laal soo nee seexu naa lay sargal ba noppi tuddee la ko day mel ni mag seexu naa duñ benn seexu naa benn lañu kon bu ma ko tuddee bul dugg ci boobu gaam mu ne ma lu ñuy sargal seexu naa laam yow lañ ko war a tuddee ma ne ko d'accord naa waaye moom xam na ni bis bi mën naa ko jël ak tuddee ko rëbal mais li ma gën a neex sax ci rëbal mooy bi sëñ bi jógee rek moo toog ci fauteuil bi te lii la waxante woon ak baaxee nee na baaxee fauteuil ba fa gën a gudd te tàlli nag ma ko jox te café gi nay tàng te nga boole mag ku muy wës. te mi ngi laaj café fu mu toll. te mi ngi laaj café te ni mu ko waxee woon sa daa garaaw na ni. na jóg moom ñu xam ne mooy rëbal. rëbal da ngay jug taxaw gi sëñ Saliou ndax ñu xam ne yow la kii la waaw. waaw maa ko tuddaat bis bi. ndax sart yi mu doon teg baaxee ci jàng yi moo tax ma dara jaaree ko man mu ne seexu naa waaw yow wàllu was bi was yow laa ko sas yaa may defal was jox naa ko jox daan ni sëñ jiil la moo yor meewam di wàllu meew bi moo koy tàggal daan ni sëñ xaadim taal moo yor café gi ak di bës tànkam waaw sëñ xaadim moom sax maa ngi koy siyaare bu baax a baax ku am yéene ci bis bii la yaa ma ko jox ci rëbal xaw ma ne woon moom lañ ko tuddee moo tax ma ñëw rek mu ne ma café gi nay tàggatee ñëw. waaw maa ko tuddee waaw sama xarit la sëñ Fallou Tine maa ngi lay siyaare bu baax ngir xasida yi ah ci rëbal daa bëri yëf de daa bëri gaay de daa bëri ay yëf léegi nag bis bii baax na coow nee na kur de waxoon na dina jaxas jàng yi. moom kay newoon na ma jàng yi dinaa ko jaxase suñu deful li ma bëgg dinaa yàq jàng yi moom loolu la ma waxoon moom te loolu commencé na am moom sama xarit la yaa jox junni ci rëbal baax na ma am mbégte bu baax ci bis bi baaxee li ma gën a ñor ci bis bi mooy lim ne seexu naa lay sargal seexu naa mii lu ko way defal mën nga ko defal wax naa ko rek ci fajar bi may jàngal daa meen fii nee naa leen ku sant laam ku ma xam seexu naa mii moo ma la yàkkal ku ma xam rek nga sant laam seexu naa mii moo tax ma xam la yàlla booleenu muy sama lépp nga xam ni moom boo ko gisee bu la neexee bu la naqaree faaw sama xel na dem ci man loolu dogal yàlla mu fonk ma lool jàpp ma lool téye ma lool moo tax bi ma baaxee ne damay sargal seexu naa lu neexee noonu sama xol bi sax mustam muy nit ku baax di as gor di nit ku nangu ko yilif maa ngi ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa sama borom sàmmal nu la te dooleel la billaahi bëggumoon sax mu demee nii damaa war a jàngi fee ca man mbëbëreel la tudd mbëbëreel te fi may jànge man mii di waxee yow xawma ko fii ne bu may dem damay laajte bàgg rek waaw am nañu dëkk Tuubaa sax ñoo xam ne mbëbëreel mosu faa dem moom kay ñu ñi ci bokk yam rek
maanaa fa may jàng nii xaw ma ko te 3 heures jot na ba weesu waaye am na loolu boo ko waxanteeg say nawle bi may ñëw dama ni baaxee mi ñëwuma pour jàng say jàng ñëwuma ci pour jàng dama ciy ñëw ndax sama rakk nga ñu bokk ndey ak baay bokk lépp ma war a ñëw rek ñëw waaye du ay affaire u jàng kon nag maa ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa bis bi yàlla na ko def téeméeri at sëñ Seexuna sargal gii ñu lay def yàlla na la jig yàlla na la ko àddina sépp defal mérité nga lépp loolu ndax yow ni ku baax nga yow yaay sëriñu baaxee waaye yow sëñ Jiili la mu baax mi mooy sëriñ nga fonk ko lool moom nag sama waay la moom sama waay la Jiili mii jaxasoo nañ ci yu baree bari man naw ko lool ndax dafa am jom te jom kum ne ci yow rek kenn gënatu la xaste yëpp yaa ñàkk jom a ci gën a bon saagaw nday sax yaa moo tax ne yaa ñàkk jom ku nu wax ban la yaa ñàkk jom boo ko yëgee ak boo ko yëgul wax nañ la baat bi gën a yées ndax jom mooy lépp ku dund rek dëgmal jom bu la neexee bu la naqaree di nga àgg fa nga jëm te Jiili nitu jom la muy sama lépp di ne ku baax di ku murit bu bëgg Sëñ Tuubaa waaye yéen ko xam seen ñaari waajur yi xam nu ngeen mel ci borom Tuubaa xasida doyut war ngeen mën a def lu ne ci sëñ bi bu ngeen jooyee ngir sëñ bi ku leen xamul lay yéem waaye ku leen xam loolu du ko jaaxal ko xam sëñ la Mawaahibu moom sëñ Xaasim xam ni nii rek la war a demee kon noo ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa bis bi ku fi teew boo fi jugee yàlla na nga yokk kenn ku ne la nga bëgg te mënut a ñàkk jaw ñaan naa ci darajee màggal gi boo fi jugee yàlla na nga ko amee ni nga ko bëggee sëñ Ngañ Mbuub Thiès conférencier bu mag bi maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay kàddu yi bëgguma sax mu gudd waaye nan ma jéggal rek wuyu ma bis bii foo mën di jànge danu lay ñaan nga yëkkati xasaay do waa fii nga taxaw nga koy defe ñu déglu loolu moom wuyu ma dañu laa poñe far force nga def ko barke Serigne Touba mi nga bëgg lañ la ko ñaan liñ ci teg mooy ana baaxe kaay waaw ñu rus Moussa sax waaw kon toogal Moussa léegi nag baaxe daa def ay tiraanga yu jëm ana soxna lamp kaay nii sëñ Seex tiraanga ji nga xam ni alaaji Seex ku dul toppe kenn du la topp seexu naa li nga wax ni sa digganteeg moom ñoo fekk démb fekk tey tubaab nee na jëkki ma doon tout le restaurant mais tout personne chef ma ti fenara ngañ démb ñun ay mag lan fekke nañ ko mu ne xale bu ndaw ni la dann di la roy waaw di la roy bi mu la doon roy nag da koo royee bi Moustapha xam nga sëñ Tuubaa dani moom Seydina Muhammad aqdimuhu bi Moustapha dama koy royee façon bi mu ko bëggee noonu rek laa koy royee waaye alaaji Seex Jombaay foo teggi sa tànk rek xale bii teg fa sa tànk ci silvissé ci sañse di dégg deuxième Seex Jombaay mate ko sëkk nekk ak ñun Tuubaa mu lay roy may roy akasa man dama cee boole ni mbaxanaak yu akasa defut waaye moom mii yow façon bi nga koy defee rek la koy defee barke Serigne Touba Mbacke yow ni nga koy defee rek lépp noonu la koy def léegi nag alaaji nee na teraangaam ji day sargal magam nee naa la ku dul toppe kenn du la topp gis nga góor day jàpp ci góor jàpp ci góor ñu dem ba te yàlla sunu borom rek te it yéen ñii di conférence da ngeen ko wax Assane kama tuddi nu tuddaan loolu rek moom la ngay fay ku toppul sa kilifa mënoo toppati kenn te muy dëgg baaxe nag jël léppam jox magam lii dañ koy wax ndax noo ngi ci dëkk bi bëgg la lool moo ko askan wépp nee na teraangam ji daa bëgg nga solal ko magam ma muy sargal lii lañ ma doon def loo waaye soxna Lamp sa taxawaay rafet na yaay daggitu baaxe bëgg nga baaxe fonk nga baaxe yéen ñaar ay xarit ngeen ay soppe ngeen ba tax teraanga ji ngeen jël ko ni dañ koy jox seex law kaana kàllaama fi dat la kaana sukkutu sahabi lii rekk la waaw yàlla yàgg yàlla yàgg yàlla yàgg waaw sëñ Bamba nee na ku ne ci man ma ne ci moom
lam di leen def ndànk rek. waaw góor suñu Cheikhouna lii la mbir maa ngi. waaw mbir maa ngi. ata waxal. am na ñoo xam ne mën nañu ne xiixaan waaye du man mi. teraanga jaa ngi nii am ñëpp nañ ci. waaye ku ci bëgg dama bëgg nga jóg taxaw ni jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. waaye yéen sëñ Touba nañ ko sant jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf sëñ Touba. sëñ Cheikh loo wax neex nañu. xanaa ñu ñaanal ma rek ma dem. jërëjëf demal wenn woy rek ngir sëñ Touba. def ko musul Moussa ak waa Naas. wax rek loo wax. anay bismillahi anni mawta kama xaadale maakun arjo anni mawta kama xaadale maakun أنا بإذن الله الإمام كما خاد لنا jërëjëf. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر